dal leen ak jàmm ñu xëy taxan yéene kaay xëyandoo tàmbale koog naka libération yéene kaay daanaka moom ak i naataangoom ñëpp la ñu xëyee moo di jàkkaarloo bi nga xamante ni si Ousmane Sonko moo ngi ko doon jàkkaarloo Adji Sarr ci kanamu attekat bi les minutes d'une confrontation li yéene kaay bi la ko tuddee Adji Sarr naka ci attekat bi la mu ci wax nee na naka viol nañ ko juróom yoon yoo xamante ni si foofee ca Sweet Beauté la mu xam ne rek moo di clients yi naka Sweet Beauté dañ doon maasé wu naka buñ doon maasé wu daanaka dungu lañ doon def Ousmane Sonko wi dina bu baax a baax li nga xamante ni si moom la ñu ngàll ci ndoddam waaye naka daanaka moom Ousmane Sonko nag El Hadji Diouf la yekk lu mel ni xamee ndax nee na ko naka koo xamante ni si dañ laa jiiñ wàllum viol ba daan la naka du ma wax ak yow maître Abou Dialy Kane ci biir yéenekaay bi nee na interprète naka li nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko da koo lànk rek bañ koo def moo di test ADN leader bu Pastef la mu ca xamle rek moo di bu ko bañee naka moom leader bu Pastef naka dafay affirmer li nga xamante ni si moom lañ koy toppee nee na naka bu ñu remettre li nga xamante ni moo di juge les preuves naka contre moi nee na naka duñu waxati lenn loo xamante ni si moo jëm ci interview dina duma tontooti li nga xamante ni moo di laaj yi maître Bamba Cissé moom interpellé Adji Sarr nee na ko preuve yi nga xamante ni moom nga waxoon ne moom nga yor ci jamono ji nga xamante ni moom ngay def ak live ak Californie naka moom dal dina koy weddi Adji Sarr la mu ko tontu nee na naka du ma la tontu ndax yow mii naka membre Pastef nga maître Ousseynou Ngom ci Adji Sarr la mu wax naka moo di éléphant yi rek maanaam ñi nga xamante ni moo di ñay rek mooy ëmb boo xamante ni si dina ëpp ñaar fukki weer ak ñaar boobu ak léegi kenn gisagut nga wasin altercation ci diggante Sonko Adji Sarr PV égaré yi nga xamante ni si ci kanamu doyen des juges ñaari légende yoo xamante ni si dañ koo fabriqué de toutes pièces yéene kaay bi di libération moo xëy di nettali poker menteur face à face Ousmane Sonko Adji Sarr critique yéene kaay ca la xëy défense bi moom la muy sàkku rek moo di ab non-lieu maanaam la mu jàpp rek moo di dossier bi dara nekku ci le film du face à face yéene kaay bi di source ak xëy na koo nettali nee na Adji Sarr n'a pas été mesure de donner li nga xamante ni si moo di ay date exacte jëm ci li nga xamante ni moom lay wax nekk wàllum viol bi nga xamante ni Ousmane Sonko dal dina koy def Ousmane Sonko moom nekk dal dinaa weddi lépp li nga koy doon tuumaal Adji Sarr naka di persister tribune yéene kaay ca la fës les minutes de l'audition moom li nga xamante ni moo di laas di kàdda ci Ousmane Sonko nag dal dee lànk ba tëdd suuf ne du tontu naka li nga xamante ni moo di laaju procureur yi ak yu avocat yu Adji Sarr ndax jàpp nañ ne ab complot naka boo xamante ni si moo ci lalu naka moo tax naka mu ne du ci dal dee tontu Adji Sarr Ousmane Sonko minute yi nga xamante ni def nañ ko ci ab confrontation ëkkin ci ñoom naka koo xamante ni si bëgg ta fësal rek stratégie nga xamante ni moom la dal dee teg masseuse ba moom déroulé na ab film érotique boo xamante ni mu doy waar bu xewoon foofee ca Sweet Beauté Adji Sarr dal dina ko fay nettali leader bu Pastef moom accrédité na ab thèse du viol naka daanaka la mu xamle rek moo di loolee ñuy wax dara amul ci Adji Sarr ba mu génnee nee na Ousmane Sonko amuloon courage maanaam amuloon fit jàkkaarloo ak moom Adji Sarr ci biir yéenekaay bi la mu ca xamle rek moo di Ousmane Sonko bi muy gis ci télé ak bu mu gisoon démb wuute na Pape Malick Ndour di ministre de la jeunesse ci biir yéenekaay bi l'Observateur la mu xam ci mbir moomee nag la mu ca wax mu ne bu amee nag ab complot du kenn lu muy Ousmane Sonko moo comploté boppam Sonko ci biir yéenekaay bi la mu ca xamle moo de ñuy wax confrontation juum nañ nee na ne li nekkutoon confrontation massacre dëgg lañ doon gën a nuru ko nag li nga xamante ni moo di ab confrontation ndax lañ ko lal ak dëgg si lañ ko lal yëpp moom Ousmane Sonko xam na ko Adji Sarr la mu ca xamle nee na nag lii dafa gàcce wu dëgg bu ñu xamee nag Ousmane Sonko dafa lankoon ne naka du dal dee wax ak ñi nga xamante ni si moo di avocat ak attekat bi Adji Sarr ne Ousmane Sonko dafa lankoon ne du tontu naka laaj yi naka Ousmane Sonko la mu xamle rek moo di laaj yi nga xamante ni attekat bi laaj na ko ak avocat am loolu rek la tontu waaye ñi ca des moom amul seeni witte Adji Sarr naka taxaw fa mu taxaw rek ak accusation am naka ne dañ ko dal dee violé Sonko moom fa mu campé rek moo di théorie du complot dañ ko dal dee comploté ni ki démb la ko dal dee xamle gannaaw bi nga xamante ni si jógee na ca tribunal ba jàkkaarloo ko naka taskatu xibaar yi dal dee addu jëmale ci loolee Walf Quotidien ne confrontation boobu naka daanaka amul ndax booy xool naka ñoom ñaar ñëpp ku nekk da doon moytu moromam leaderu Pastef nee na pourquoi Serigne Bassirou Gueye a été nommé de l'OFNAC loolee lépp naka Ousmane Sonko dal dina koy tàqani ci biir yéenekaay bi naka leneen loo xamante ni si wax nañ ko na ci li nga xamante ni moo di face à face boobee Ousmane Sonko nee na naka lii forme d'humiliation naka boo xamante ni si dañ ko orchestré naka ak régime Macky Sall moom moo amoon ni ki démb waaye naka confrontation bi ñuy wax loolee lépp dara amu ci li am kay Le Soleil yéenekaay daal dina koy fësalaat accueil bi nga xamante ni moom la ñu amal équipe nationale ni ki démb ca palais de la République Macky Sall naka kontaan na bég na boo baax a baax ci gaynde yi moo tax naka prime yi nga xamante ni moom la leen diggoon gannaaw bu ñu demee woon naka ca quart de finale loolee naka Macky Sall dal na koy maintenir Maroc nag écarté na Espagne naka ca tiro bi Maroc dem na ca quart de finale mu dee guléet ci histoire football am ci football boobee naka la ñu gën a mét naka ci coupe boobu ba ñu dal dee toog ci kanamu Angleterre naka moo di Gana ak Kouyaté bi nga xamante ni si daanaka bokkuñ woon ci match boobee yéenekaay bi ne booy xool naka loolee moo ñu gënoon a manqué ba tax naka ñu dal dee lajj boobu lay jongante wàllum làmb xëy dala naka Balla Gaye ak record yi nga xamante ni doj ko koo def naka Modou Lo mu daan ko naka ci 21 secondes Tyson naka ci 30 secondes Baboy ci 42 secondes Balla Gaye mun na plier Boy Niang naka ci ay quelques secondes ab laaj la woo xamante ni si yéenekaay bi di lamb suñu lamb xëy na ko fësal dimanche 21 mars 2010 Balla Gaye 2 balaat na Modou Lo en 21 secondes Tyson ak yi nga xamante moo di Baboy loolee tax nag yéenekaay bi xëy samp ab laaj ndax loolee mu def ñooñe mun na koo def Boy Niang li ma tax xam daa yàggul ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg